tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ni safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñu na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire mbokk yi bu leen fàtte di aimé vidéo bi loolu dina si am solo lu ñëw si vidéo bu am solo ànd si ak sunu chroniqueur bii di Sandiogou ñëpp ràññee ko muy def chronique bu am solo rawatina nag vidéo tey bii nii nga xam ne def na si ay révélation waaye ay analyse yu am solo jëmale ko nag si sortie bi nga xam ne kii di Badara Gadiaga defati na ko dinañ si ñëw waaye tamit ki nga xam ne nag moo di Abdou Mbow moom Sandiogou lu ni mel nag def na si analyse yu am solo daal di koy jëmle nag si vidéo bi dañ koy teewlu mbokk yi ginnaaw bi ñu indi suñu contribution. mbokk yi ak xarit yi ginnaaw bi nga xamante ni bi jóge nañ ci Diouf Lambaye moomu dañuy daal di ñëw déglu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Abdou Mbow de ci li nga xamante ni bii mooy dialogue bi nga xam ni moom la président woote ñoom bokk nañ ci ñi ne demuñu wuy ji waaye ginnaaw bi ñee demuñu wuy ji lañ fay waxtaanee bokk na ci parti politique yi nga xamante ni bii plus de 300 et quelques yoo xam ni 14 rek ñooy ñi normal Abdou Mbow am na kàddu yoo xam ni waxoon na ko te loolu bokk na ci dialogue bi ñu déglu kàddu yooyu soog a ñëw faram fàcce mi ngi ko waxoon ca 2013 je vous en prie. On a énormément de partis politiques au Sénégal. Un pays qui a 12 millions de Sénégalais et qui a 200 et quelques partis politiques, c'est inacceptable. C'est vrai, la démocratie veut un multipartisme, que chacun est libre de créer son parti politique ou son association. Mais il faudrait, dans le sens qu'on veut aller pour travailler à un financement des partis politiques, travailler à les rationaliser. Les rationaliser comment? C'est-à-dire avoir des garde-fous pour que certains partis... Parce qu'un parti politique, sa définition, c'est d'aller au concours des suffrages. Mais aujourd'hui, tu vois des partis politiques au Sénégal qui ont existé depuis 30 ans, depuis 20 ans, qui n'ont jamais participé à une consultation électorale. Ils créent leur parti politique parce qu'ils font de la politique un métier. Ils créent leur parti politique, ils vont dans une coalition pour que demain ils puissent avoir un poste de député, un poste de directeur, un poste de ministre. C'est inacceptable. Il faudrait qu'on rationalise cela et pour ce faire, il faut qu'on réfléchisse pour aller dans un sens, c'est-à-dire par exemple dire que pour accéder au financement des partis politiques, il faut soit participer à une élection et avoir par exemple 2, 3, 4%, avoir une comptabilité, chaque année déposer au niveau du ministre de l'Intérieur sa comptabilité, avoir des séances de formation pour qu'on sache que là c'est un parti politique. Et si on va vers ça, tout parti politique qui ne remplira pas ces conditions va disparaître inévitablement. kaddu yi Abdou Mbow wax mi ngi ko waxoon 2013 parce que li tax kaddu yi am solo tey maanaam ñoom bi ñu faloo 2012 benn at lañ ci teg Abdou Mbow yëkkati kaddu yi ñu ne fii la ñu jëmale yëf yi maanaam li lay wan ne la gouvernement yi nga xam ni ñoo fi romboon maanaam doon nañ am xalaat yu baax ay gis-gis yu baax waaye duñ ko jëfee parce que tey jii fii ñu toll président Diomaye wootee ca fa nga xamante ni fii moom la ñuy wax jam ñaajo ñu wooteeb dialogue fas yéene waxtaan ci tolluwaayu parti politique yi su fekkonte ni bii en 2013 ñii liggéeyoon nañ lañ ca war a liggéey teg ko ci yoon kon tey du ñuy tolluwaat fii
dafa mel ni bougé wuñu lu doy ni tarafatalaay ni parce que lii Abdou Mbow wax lii mooy wax ci lii le président Diomaye tey woote plus de 300 et quelques partis politiques yoo xam ni 14 ñoo ci respecté ni ñu war a parti politique war a doxee les autres kenn respecté wu ko te bi Abdou Mbow di wax lii parti yi yeneen dañ fee judduwaat yoo xam ni ba léegi ñu continuer ci doxalin boobu kon dañuy wax rek mais du ñu jëf Abdou Mbow nag dem nga ca dialogue ba parce que say kàddu moo la yóbbu ca dialogue ba doonte nag mën ngaa toog tey nga wuuteeg say waxi démb parce que loolu du loo xamante ni bii lu bees la ci yéen wala lu ñuy bett la ci yéen waaye kàddu yi nga yëkkati de mooy la nga xamante ni bii moom la ñuy waxtaanee ca dialogue ba ngir jubbantiwaat yëf yi parce que politique dafa toll foo xamante ni fii ki nekk ci bopp réew mi bu fekkee ne dafa jóg rek ngir defar muy idée yi nga xamante ni bii moom la Macky Sall amoon man boo yàgg naa wax ni Macky Sall ci njalbeen gis-gisam defar la woon waaye dafa am lu ko dab loo xamante ni bii moo tax mu génn ca defar ga maanaam dafa dem ba mujj gi mu topp nguur topp bakkanam bëgg nguur waaye proposition yii nekkoon na yoo xamante ni def na ko mais après da cee génn ne ci li ko neex topp nguur li am solo da nga xamante ni bi mooy dëgg mooy parti politique yi bari nañ ñu bari nag dañ ko daan utiliser ngir yàq yëf yi ñenn ñi raccourci lañ doon def créer ay parti politique parewuñu pour dem élection mais c'est pour wuti alal loolu lañ doon def parti politique yi l'autre jour maa ngi ciy wax ak Johnson bu ma ne leen parti politique yi naturellement ci disparaître la jëm parce que politique ñu bari dañ ci doon dugg ngir wut alal ñu bari ñi ci doon dugg nag ngir wut alal boobu alal da cee nekkoon parce que da ngay nekk politicien du yàgg dara nga tabax kër gu rafet yor oto yu cher jongoma yi wër la ngay naaw fu ne ñu xëy suba ne milliardaire la loolu bokk na ci ñu bari daldi ne yoon wii de mooy bi gën a gaaw ngir nga am xaalis mais bu ñu tegee politique ci yoon nit ñi jëluñu alalu réew mi teg justice bu jaar yoon contrôle corps contrôle yépp di dox amul benn président buy teg conc politique xaalis amu ci te bu ci xaalis amut ñu bari ñi nga xamante ni bi ñi ngi daw wutali politique alal la ñuy wut mais wutuñu leneen lu dut alal yaay gis politicien boo xamante ni bi koo xam ne day dem ba dajale nangam ci somme ñëw di financer ay nit ngir am poste kooku liggéey taxu koo jóg dafa bëgg bu jotee ci poste bi investissement la doon def mu récupérer alal ji nga xamante ni bii moom la defoon ci nit ñi delloo ko ci boppam lii mooy li nga xamante ni bii mooy doxalinu parti politique yi nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon ñu bari dañ doon wax damay politique c'est parce que damay wut alal gis nañ fi ñoo xam ni dem nañ élection présidentielle ci réew mi jóge fi daw génn dëkk bi parce que lépp nañ xaalis ñëwoon nañ investir di xalaat di deuxième tour dana am deuxième tour amut ci jamonoy Ablaye Wade bañ leen gañee dañoo daw génn dëkk bi donc kon politiciens yu bari li leen ci dugal xaalis la bés bu ñu defaraatee yëf yi ñu gis ni politique bi xaalis nekkatu ci bu boobaa ñi nga xamante ni bi am nañ yàqi nag yéene defar te jub ñoom dong ñooy nekk ci langue politique gi mais képp ku doon wut xaalis di nga ci génn te loolu mooy li nga xam ni foofu la ñuy xaar gouvernement bi te jàpp nañ ni foofu la président Diomaye nekk foofu mooy fi nga xamante ni fii tey fa lañ bëgg a yóbbu yëf yi anciens politiciens yi ñuy gis yëpp ay milliardaires lañ sunu anciens politiciens yi ba ñu gëjee liggéey kenn xamut kañ la te ñi ngi ci dund goo xamante ni gi kenn mënu la wax ban façon dund luxe gu
extraordinaire seeni doom nekk ci dund gu extraordinaire et pourtant doonuñu leen lu dul ancien ministre ancien nangam bañ ca jógee ba nëga ni toroxatuñ mais koo ci wax nag mu ne la consultant la consulté wuñu fenn kenn mësta dox ba gis ñu ubbi cabinet fenn pour ne ña ngay doxal lenn moom lañ jëlee alal ji mooy jaar nañ ci nguur am nañ alal lii rek la donc loolu nag bés bu ñu tàqalikoo moom rek alhamdulilah la ca des dana ba mbokk yi ak xarit yi ginnaaw bi nga xamante ni bii jóge nañ ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Abdou Mbow dañuy dem ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall nag dafa am kàddu yoo xam ne bii yëkkati na ko jëmale ko ci premier ministre ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom la Pape Djibril yëkkati je vous en prie. am naa daal bu toogoon liggéey moom dina am solo ñu góorgóorlu am ay solution parce que li mu wax Burkina dafa am solo dane programme bi ñu am vision 2050 ne ci biir réew mi gis nañ ne baax na bitim réew it ñëpp d'accord nañ ne baax na mais problème mu fu ñu koy financer mooy problème bi il n'a qu'à trouver des solutions su fekkee ne dañ ko fal pour muy continuer di constater avec nous les dégâts mais jaratu ko amatul njëriñ un gouvernement doit trouver des solutions sinon boo amul solution lii rek mooy am comme lii DER di def nii di lebal nit ñi xar pour tabaski bi xam nga loolu kooku campagne woon duñ la fal ku ne woon boo fi defee attaque ñeenti weer nit ñi da nga leen di lebal xar pour ñu tabaski xam naa oustaz yi kenn ëpp leen jaaxle fi mu ne parce que leb la xar moom pour tabaski moom wax dëgg yàlla mbokk yi kàddu yi moom la Pape Djibril Fall yëkkati wax ne premier ministre Ousmane Sonko bi mu demee Burkina wax na ni toogoon ci réew mi de liggéey fa lañ ko doon xaar parce que nee na bi mu demee Burkina dafa def benn discours wax ni vision bi baax na programme bi baax na biir réew mi gis xam nañ ñi baax na bitim réew xam nañ ñi baax na waaye sunu problème mooy lu koy financer loolu nag waxi Pape Djibril la waaye man de la ma déglu premier ministre Ousmane Sonko wax ko wute na ak lii mu ko waxal jàpp naa di lii ay waxam la te premier ministre bu demee di wax ba muy wax ca Burkina doxalin bi mu doon wax mooy doxalinu réewu Afrique yi nan lañ war a doxee am nañ gis-gis am nañ xalaat waaye faaw ñu booloo pour jéem a doxal li nga xamante ni bii mooy Afrique pour Afrique dox premier ministre li mu wax waxut pour Sénégal dox wala pour Burkina dox wala pour Mali dox wala pour Côte d'Ivoire dox mais pour Afrique dox loolu la woo les Africains muy discours boo xamante ni bii tey discours bu am solo la boo xamante ni boo amul dégg-dégg ngir nga comprendre li muy wax day jafe te ñoom Pape Djibril seen problème mooy ni ñuy dégloo nit ki maanaam ak li nit ki di wax ak ñoom li ñuy dégg du bokk parce que ñoom li ñuy dégg jógewul ci nit ki di ñëw ci ñoom mais ci seen biir lay jóge di ñëw ci seeni nopp maanaam li waa ji di wax au lieu ñu dégg ko mu dugg ci seen nopp mais seen yéene mooy jóge ci seen xol yegg ñoom ci seeni nopp moo tax boo dégloo Ousmane Sonko mu wax ba pare ñoom nga déglu leen ñuy faram fàcce waxi Ousmane Sonko day nekk guddi ak bëccëg parce que ñoom seen yéene li ñu bëggoon mu koy wax mooy loolu mooy ñoom seen yéene loolu mooy ñoom seen yéene ñoom li ñu bëggoon Ousmane Sonko di ko wax ñoom loolu la ñuy wax ne lii la wax te fekk ne loolu du lu génnee ci gémmiñu Ousmane Sonko waaye lu jóge ci seen biiri xol la mais defe naa ni premier ministre ba mu demee Burkina bi ñu xëyee réew mi yépp dañoo yëg ni àdduna bi dañoo yëg ni voilà quelqu'un koo xamante ni ki comprendre na lan mooy problème mu Afrique problème mu Afrique lan la mooy africain yu tasaaroo ànduñu loolu mooy problème mu Afrique premier ministre xamal leen ne leen ngir développer Afrique
faaw kon ñun ñii ñu doon benn, même bu ñu àndut ci yenn yi ñu fexe li nga xam ne bi ànd nañ ci ñu fexe doxal loolu, la ñu àndut ñu tegandi ko di ci waxtaan naka lañ mën a def ngir ànd ci. waaye kenn ci ñun mënta demal boppam. wax ji xanaa leer na. Pape Djibril mi ngi saboté DER ci li nga xamante ni bi moom lay def mu nekk initiative bu am solo. muy ban initiative? am na ñu bari ñoo xamante ni bi am nañ jafe-jafe ngir amum xar. DER ne nañu yombal njaboot yooyu nu ñu def ba ami xar, parce que xaalis la boo xamante ni bi dañu ko yor ngir dimbali askan wi, ñu jënd ko am ay xar, fayee leen lebale leen ko, ñu fayee ko noo xamante ni bi du metti ca ñoom. bu boobaa xaalis bi nga xamante ni moom la DER yor tout d'abord dana permettre ñii ñu régler seen tabaski. ñaareel bi la tax DER jóg du taxaw parce que le fait que ñëlee ngi fay ñi ngi continuer di def lii, mais lii lu ne bërët dal ci si kaw sénégalais yi la. tabaski ñëw na te ku ne xam na jafe-jafe yi. ngalawaay bu ree ñi nga xamante ni bii tey yëg nañ seen bopp gis ni kat lii nga xamante ni bii moom la leen ay dëmbooj di defal lii kat ndimbal la ci ñoom. ngalawaay bul sabootelu wala ngay xaslu njaboot gi nga xam ni ñoom am nañ ay jafe-jafe ngir dem inscrire ci lu ni mel. donc par exemple politicien il faut nga yeewu tuuti bañ a toog di mokke ay nit ñoo xamante ni bi gis nañ ni lii ñu leen defal kat ndimbal la goo xamante ni bi ndimbal gu mat sëkk la. mbokk yi ak xarit yi encore une fois ñi ngi leen di sant ñu wax ni dañuy àndandoo teewlu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Badara Gadiaga. Badara Gadiaga dafa am kàddu yoo xamante ni bi daf ko yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñooy ñoom Amadou Ba, ñi nga xam ni ñooy opposition Sénégal bi. yan kàddu la Badara Gadiaga yëkkati ñu àndandoo teewlu ko soog a ñëw faram-fàccee. je vous en prie. il faut ñu wax leen ñuy tuddee seen bopp opposition te duñu opposition, mais bu ñu defee 1 an 3 mois waxoo mais boo demee ban opposition ngay représenté? opposition bi nga xamante ni ñay dem dañuy génn ni bàyyi leen ñu liggéey. des gens yuy déclarer ni bàyyi leen ñu liggéey, yow ñu tiim la ñu yow manipulateur de chiffres nga. tu as menti, faussaire nga, dérangé wu la génnoo wax conférence de presse oo wax nga taxaw tey naan la république. ñooñu la buuba ak man ak keneen bëgg mu leer. boo demee ba bëggoo mu leer nag non da ngay dem pouvoir nga aligné wu fa, mais xoolal bii tànk fii du fi am parce que dañuy toog weer la ni la booy opposé wu génnal mu tar nga opposé wu. tar bi mooy waxuñu kenn saaga kenn, waxuñu kenn wax lu ñaaw, mais dañ ni na nga taxaw wane une position claire que tu t'opposes. c'est pourquoi ay Barthélémy Diaz, ay Bougane Gueye Dany, ay Thierno Bocoum, ay les gens de l'APR, mais da nga leen di féliciter. xam nga lu tax ils s'opposent, ils ont une position claire que ñoom ñi ngi opposé pouvoir bi di pouvoir. ñaar ñii ñoo am gàcce. xam nga gàcce bi mooy ñan? opposition bi diwoo laalo les réfugiés politiques de l'opposition daw làqu yi nga xam ne ay rapport tey buñ naan Covid xel yëpp dañ leen di xalaat nga xëy bëgg a dem rek yow baax nii. ak gis nga bu raw làqu yi poussé, mais club langaamu il faut ñu wax leen. Badara Gadiaga dafa dal ci kaw Amadou Ba ci tuuma yi nga xamante ni tegoon nañ ko ci kawam, muy bi ñu waxee ne
dafa def naka sudut noonu ger et cetera ak yooyu yi ñu ko tuumaal mu ne dafa war a leeral parce que dañ ne ko faussaire nga mais Badara Gadiaga bi muy wax lii man dama ne moom xanaa gisul woon boppam pourtant moom dañ ne ko yow Badara Gadiaga amoo BFM da nga falsifié da ngaa def ay tappale lii lañ ko wax te ba léegi mu ngi def plateau te musu cee leeral léegi moom lu tax muy wax ne na Amadou Ba leeral te moom mi nga xamante ni bii moom liñ ko jiiñ moo gën a garaaw sax moom dañ ne ko yow dangaa falsifié diplôme boo xamante ni bii te moom li ko wax rapport a ko wax daat ne dafa falsifié ay diplôme tappale bu ñëwee nag ci cadre opposition dafa am ñu mu lim mu ne ñoom ñooy opposé wu mu ne ñooñu mooy ñoom Barthélemy Bougane ay Thierno Bocoum ñooñu ñooy opposé wu ñooñu opposé wuñ ñooñu dañu jàpp ni dañoo yëg ni dañoo échoué dañoo échec looloo tax seen xol moo munta supporter li xew ñoom dañoo jàpp ni dañoo échec parce que dañoo jàppoon ni ay gone lañ jiitaloon ay mag ba tey ñoo xamante ni bi ñoom ñoo leen mag wa ilaa ñu maaseeg ñoom ñëw jël nguur gi maanaam ñoom dañoo nekkoon ndaw ñoo xam ni gëmuñu seen bopp bootu ci ginnaaw yi mag di xaar ñu màggat ñoom ñu soog a ñëw ñii nag doon ay ndaw ñoo xam ni dañu ñëw gis ni réew maa ngi yàqu ñi koy yàq ñooy mag ñi ñu ne ñun faaw ñu ñëw jubbanti yëf yi lii mooy différence su entre ñi nga muy wax ak ñii seen opposition tappale la caaxa ay kii lañ rek kenn ki dafa ne man damaa yàgg ci politique dama mën a politique def nañ ci nangami at ñun dañu jaar école socialiste def lii ok doxut keneen ki ne man dama am alal am naa xaalis am naa média fan la waa ji jaar ba ñëw dox ci sama kaw ñoom ñëpp fiñ teg yëf yi mooy biñ may xam xamuñu leen foofu lañ teg seen mbir ñoom ñooñu ñëpp foofu lañ teg seen mbir 1 an la wax 1 an 3 mois lañ def ci nguur gi 1 an 3 mois un homme qui réfléchit stratégie politique nga am ko am gis-gis bu leer xam nga ni 1 an 3 mois ku koy soog a def ci réew waroo génn di ko opposé ci réew moo xam ni yàq nañ ko depuis 1960 ba nëga ni mënoo génn di ko opposé parce que lu tax lépp loo xamante ni bi nit ñaa ngi koy jooñ tey boo génnee di ko opposé wu dañ naan la may ñu yow yaa ko fi def Amadou Ba ñemewut a génn di opposé wu parce que li ñuy régler tey li ñuy régler ñoom ñoo fi indi problème yooyu kon mënta génn di opposé wu ñi nga xamante ni bii tey musuñu nekk ci nguur waruñoo génn di opposé wu bu fekkonte ni am nañ lenn ci xam-xam xam nañ ni réew mu ñu yàq depuis 1960 nga taxaw di ko wax fépp nga ne depuis 1960 dañoo yàq réew mi nga daa dee ñëw jàkkaarloog li nga xamante ni bii mooy ñu soog a ñëw jël nguur defaguñ 1 an xam nga ni mënuñoo defar réew mi ci 1 an kenn mënu cee defar réew bu fekkee ne nit ku xam dara nga kon donc ñiy opposé wu dañoo xamut bu ñu xamoon du ñu opposé wu parce que moo tax sénégalais yi jéppi leen parce que dañu xam ni ñii dañu am ay problème moo tax les sénégalais jéppi leen xam nañ réew mi defar ko kenn mënu ko defar sax ci juróomi at waaye ñi ngi xool ñi nga xamante ni bii tey
ñi ngi yor réew mi yan jéego la ñuy teg jiw wi ñu yor nan lañ koy jiwee nan lañ koy toppatooyee parce que ci loolu lañ toll. kon Amadou Ba mënut a génn di wax waaye aussi les autres yi génn di wax bu ñu amoon xam-xam tuuti duñu génn di wax kon li tax ñuy génn di wax jalousie dong moo tax ñuy génn di wax duñu opposition ay nit ñu jaloux lañ gis nit ne kii nu mu def ba réussir lii yéenewuma ko naa ñëw xëpp ci suuf loolu dong la moo tax bu ñuy wax duñu waxee sax xel xol la ñuy waxee parce que amuñu dara duñ la proposer idée zéro amuñu lenn luñ la proposer da ngay gis ni ay nit ñoo xamante ni bii tey ñoom ñoo tànnoon choisir topp ci ay pas ne pas yi la ñuy topp pour mën a nekk dara ëllëg yow keneen ñëw jaar beneen yoon daal de am li nga xamante ni bii moom nga yàggoon a wut ci pas bi nga ne waru koo am man maa ko jiitu ci yëf yi loolu du lenn lu dul jalousie. mbokk yi ak xarit yi ñu ngi ñaan nag Badara Gadiaga nga leeralal ñu comme que ñëw nga di wax Amadou Ba na leeral je vous en prie leeralal ñu Sab FM bi quand même parce que tamit soxla nañu xam Sab FM bi leeral ci idée ci indi leeral comme ni Amadou Ba li nga wax ne yow ñoom buubaak ñooñu da ngeen a bëgg yëf yi leer ñun tamit dañoo bëgg Sab FM bii nga xamante ni bii moom nga jël te amoo ko jël BFM jàmbur leeralal ñu ci je vous en prie. mbokk yi ak xarit yi dañuy àndandoo déglu Karim parce que Abdou Karim Gueye dafa ñu wax parce que daf ñu wax ñu déglu Bougane parce que nee na il faut ñu dem déglu ci Bougane parce que ñun peut-être am na lu ñu réer ci Bougane am na lu ñu xamut ci moom parce que Karim nee na ñu déglu ji waat vidéo Bougane yi parce que nee na Bougane ku am xam-xam la loolu nag tax na ñu daal dee jéem a gëstu dégluwaat vidéo Bougane yi pour mën a xool ndax ñun dañoo juum ci Bougane wa ilaa Karim moom moo juum ci Bougane je vous en prie ñu àndandoo déglu Karim mu joxoñ ñu Bougane ñu déglu Bougane je vous en prie. koo xam ne man Abdou Karim gëm nga ma tuuti rek. ni man li may wax nii dëgg la si man dimbali leen ma ngeen dem ngeen xool vidéo Bougane yi te Bougane ngay buy wax déggu leen ko déggu leen Bougane ngay dani. Pièce à l'endroit d'une personne exceptionnelle. baax na. boo ma xoolee man ci suma jëmm montre bi ma takk boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër. xam nga ñaata nit ñooy jël terre bi bis bu nekk. waaw 23000 aller 23000 retour muy 26000. vidéo Bougane yi te Bougane ngay buy wax déggu leen ko déggu leen Bougane ngay dani. prenez le temps d'écouter Bougane ngay dani loolu dama koy wax man nañ bàyyi xel Bougane ngay maa lay wax lu garaaw di nga am dina bett Sénégalais yi ci lu bëree. bërki démb Soda dafa dugg ci sama bureau ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 la ma ne ko nenu baxal 150. gasoil naxaate la. ma wan la ko. ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé. Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel. ma ne ko xam nga France benn baguette mburu lu muy jar 650 francs mosoo dégg ku ko yuux. vidéo Bougane yi de mi ngi nii wax dëgg fa yàlla de man de bi ma dégloo Bougane Karim daf ñu delloowaat ci Bougane wax dëgg fa yàlla def naa effort dem ci Bougane déglu ko jàpp ni peut-être dama am lu bari loo xam ne dama ko réere ci Bougane na ngi nii dégloo nañ ay vidéo mi ngi ñuy laaj saaku ngooñ lu mu doon jar temps booy nee na terre bi 23000 aller 23000 retour boo ko boolee mu jox la 26000 déglu nañ Bougane mu wax ñu kilo mburu lu muy jar déglu nañ Bougane muy jooy donc bi ñu demee déglu vidéo Bougane yi lii lañ ci gis
léegi nag dañuy càmbar ki nga xam ne moo ne ñu dem déglu ji Bougane moom il faut ñu interpeller ko mu wax ñu moom mu wan ñu vidéo li mu dégg ci Bougane ba tax mu bëgg ñu déglu ji Bougane. Et pourtant ki ñuy dégluloo Bougane moom moo yàgg a taxaw saboté Bougane wax ko wax joo xamante ni bii sax wax ju àndut ak yar la comme d'habitude ni nga xamante ni bii noonu lay waxee wax joo xamante ni bii yar du ci ne fan yi wax yooyu moom la jël di ko jëmale ci régime bi di jël wax yoo xam ni waxu ju àndut ak yar la mi ngi gën a yéeg rek à chaque fois day gën a yéeg di wax yoo xamante ni bii wax dëgg fa yàlla yar dara newu ci ku mel noonu bu la taxawee di wax ne la nit la koo xamante ni kii moom diine la bëgg diine la gëm diine dafa ànd ak teggin bu fekkente ni xamul diine dafa ànd ak teggin mënoo di woote woo diine di woote woo lislaam te say wax ñu gis ni ñàkk teggin daf cee bari donc il faut que nga gën a jubbantiku gën a xam ni forcé pour wax loo xamante ni dañ naan jàpp nañ ko loolu ngay wër mais rafetalal say wax parce que mën nga bañ a ànd ak ni kenn forcé wu la pour nga ànd ak kenn mais nag say wax na nga ci ànd ak yar ñi nga xaraboon démb ñëpp tey yaa ngi leen di tagg ba ci Bougane mi tey nga dem déglu ñooñu ko lii sax xam naa Bougane du ko neex parce que Bougane xam na ni moom ay waxam dara pertinent wu ci moom xam na boppam wax dëgg fa yàlla xam na ni amul benn pertinence ci biir waxam Bougane jéemut a sax pertinent mais am na micro am na média am na kiyoom kaay leen Bougane dafa mel ni booy bu yor bal bal rek waaw booy bu yor bal mooy temps boo yoree sa bal rek gars yi bu ñu ñëwee ne la da ngay football même boo xamul dara da ngay football Bougane noonu la def Bougane dafa nekk ci biir politiciens yi yor média foo jaar ñu jox ko micro ku ko joxul micro mu téye bi balam Bougane loolu la rek booy bu yor balam la nekk ci terrain bi ñii ànd ak ñoom ñëpp média bi lañ soxla rek mais xam nañ ni yaa rien dara nekkut ci moom nga ñu koy dégluloo déglu leen Bougane nag booy yor bal te xamuñu dara ci football waaye am nañ bal seen papa jëndal na leen bal ñu téye seen bal waaw boo leen toogloowee match bi jeex ñu jël seen bal ñibbi match ba jeex donc du ñu toog ñu xam dara ak ñu xamul dara Bougane noonu la def ak micro ay micro la yor dina wax pertinent ak bañ a pertinent na ngeen ree na ngeen tàcc parce que bu ngeen reewut mu jël teleem dem yoonam daan ne bon kii wala mu ne bu demee ne daggal kii éliminer kii defal lii donc yéen ñëpp da ngeen ne rangé wu derrière Bougane c'est pour utiliser média loolu moom mooy li tax mu naan déglu leen Bougane ak di tagg Bougane ak yëpp c'est pour Bougane Gueye Dany bàyyi ko xel moom maanaam situation la pour jéem a dóor Bougane mais Bougane moo la gën a xam ne li nga koy jéem a puus newu fa donc nag loolu mooy li nga xamante ni bii rek ci lañ doon waxtaan encore une fois di gërëm bu baax a baax nag patriotes yi di leen ñaanal jàmm di leen wax ne gis nañ ñi ngeen di défendre projet bi gis nañ ni même kenn ci yéen bu jalgatee bëgg a def loo xamante ni bii luy tilimal projet bi la ngeen dal ci kawam loolu c'est bien il faut que gën a continuer nekk garde projet bi parce que li koy yàq mën na jóge ci biir il faut être vigilant bàyyi xel ñépp ñi nga xamante ni bi tey ak diw lu mu mënoon a mel ci parti bi ak lu mu ci mënoon di def ku ci gis ni mi ngi xajamal li nga xamante ni bi moom mooy projet bi jubbanti leen ko parce que loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg duñu seetaan muy yàqu li ñu doon ñaan yàlla sunu borom may nañu ko li ñu doon ñaan yàlla mooy ay njiit yu jub yittey askan wi ñor leen waaw yittey askan wi ñor leen te sunu borom may nañu ñoo xamante ni bii yittey askan wi ñor na leen bu dara génn gut ñuy bëgg a profité ñi ko yàq ñoo tax yëf yi toll fi mu toll te ku ne xam na ni am réew kenn du ko defar ci benn fan ñaari fan ñetti fan bu fekkonte ni bii tey dañu am opposition bu normal xalaatu gu ñoo taxaw sax di opposé wu
donc c'est parce que xam nañ réew mi ban année ba léegi ñi ngi koy yàqate dara jagu ci. Sénégal ay jamono 1960 dañ ne la ñoo raw Corée du Sud tey seenuñu pëndam. Éthiopie gii barki Dembo Njaay nit ñaa ngi doon ket ci école yi naan nañ leen dimbali Éthiopie xale bu sew boo mës a gis sax ku xiiboon ñu ne éthiopien la tey Éthiopie seenuñu pëndam. lu ko waral dañoo am ay njiit. Rwanda barki Dembo Njaay génocide fa am ñuy reyante ci seen biir dëkk ba kenn xamul nu mel ba ñu amee dal am njiit goo xamante ni bi am na vision gis-gis seenuñu ab pëndam. waaye loolu yépp ab defar la ñii nag yàq nañ waaye sunu borom may nañ ñu ñoo xamante ni bi mën nañ koo defar mais il faut du temps na ñëpp delloo ci seen xel bañ a jiital seen bopp te ñu xam ni jamono jiñ toll nii ren képp dong lañu war a gis muy réew mi waaye pas kenn di gis jëmmam. ñëpp dañ ne woon ba ñuy voteel Ousmane Sonko du pour ñun pour sunuy doom la ba ñuy waxee ne ñu ngi voté ji président Diomaye Ousmane Sonko joxoñ ñu Diomaye ñëpp jóg def yi ko dañ ne du pour ñun pour sunuy njaboot la. léegi nag bu ñu bëggee taxaw nag ne nañ gaaw ci ñun bu boobaa ñun ñoo wàcc sunu principe mais ñoom ñi ngi ci liñ nga xamante ni bi loolu lañ diggante woon ak ñun. liggéeyuñ pour ay prochaine élection premier ministre wax na ko li ñuy liggéey mooy pour les prochaines générations. lii mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg te mooy li am yal na leen sunu borom jàppale yombalal leen ko ba lépp sotti ci kàttanu borom. jëf mbokk yi moo ngi noonu comme ni ñu ko teewloo nekk analyse yu am solo jàngat yi nga xam ne déglu nañ ko kii di Sanju bu daal di koy amal nekk analyse yu am solo mbokk yi. def ko si dialogue national bi nga xam ne premier président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote woon na ko ñu bari demoon si am ñu demul am ñu woote sa ginnaaw li nga xam ne nag moo di mën nañ ne contre dialogue tax ñu woote li nga xam ne nag moo di conférence de presse kii nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga moom li mu wax si lu ni mel daal mooy mën na nag moom dafa jàpp ne daal dialogue national amul woon. mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool yooyee kàddu nga xam ne moom Badara Gadiaga yëkkati na ko ginnaaw émission bi nga xam ne nag doon na ko amal jàkkaarloo de sa TFM moom Badara Gadiaga lu ni mel la gëm ne daal dialogue national amul woon gars yi daal dañ doon waxtaan daal mën nañ ne daal mu nekk nag loo xam ne nekk na lu doy waar kàddu yi nga xam ne moom Badara Gadiaga yëkkati na ko si dialogue bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di woote mu nekk nag loo xam ne nekk na lu am solo Sénégalais yu bëree bëri jàpp ne daal lu baax la te nag luy mën a avancer lu réew mi la ndax réew mi dañ ko war a waxtaane ak lu mën di xew su ko defee ku ne mën a xam fi nga xam ne nag fa ngay mën a teg sa tànk waaye bu ñu waxtaanee wu réew mi rek lu ne mën naa am ndax ñàkk déggoo dafay am ak lu mën di xew daal bari woon na ñoo xam ne APR si boppam nañu bokk waaye teewul wuy ji nañ dialogue ba donte bi nga xam ne lu ni mel am na ko si mel ni Abdoulaye Seydou Sow cool yi bari na si ñuy wax ne nag warul woon moom dem sa dialogue ba ak yu ni mel moom daal ak lu mën di xew moom rafetlu na dem ngam fa demoon te jàpp na ne nag njariñ képp nag moo am sa dialogue ba ndax ku fi nekkoon njiitum réew sax nag moom lu ni mel defoon na ko te bopp réew mi doon na yëngu yàlla dogal nag dialogue bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko benn yëngu-yëngu amul bu daal di koy woote kon jàpp na lu am solo la def na li nga xam ne nag moo di artu képp ku si demul nag xëy na xam am na foo ko teg waaye lu man di xew nekk na loo xam ne am na solo lool teewlu nañ ci di Sanju bu mu def si li nga xam ne moo di analyse bu am solo mbokk yi moo ngi noonu ñi ki démb nag lu doy waar xew na fële sa Touba Mbacké marché Ocass lakk koo xam ne daal lu bett la woon loo xam ne jot na fa am mu nekk mbir moo xam ne daat na yéeme loolu nag
ak lu mën di xew dinañ topp information yi ba xam ana lan moo waral ci ni mel am quoi ak nag ndax amut ñoo xam ne daal am nañ ci ay gaañu wala ñu am si li nga xam ne nag moo di ay yàqu-yàqule mu ngi noonu mbokk yi bala ñu ko jeexal tàggat yaram football ginnaaw démb bi Paris Saint-Germain jëlee Ligue des Champions équipe bu France boobee benn agence France Presse nag daan xam ne daal ñaari doomi aadama faatu nañ si jamono bi nga xam ne daal doon nañu wane seen mbégte bu am 17 ans boo xam ne 17 ans la am moom nag dañ ko jam li nga xam ne nag moo di paaka bu nekk nag lu doy waar koo xam ne 20 ans la am moom nag dafa yore woon ab moto waaye daal oto moo ko laal mu daal di faatu bu ñu sukkandiku si jëwriñ bi nga xam ne nag dénk nañ ko wàllu biir réew ma xam la ne tamit téeméeri doomu adama ak juróom fukk ak juróom-ñeent dat nañ leen di teg loxo ndax nag xam la ne ñoom ñooñu ay defkat ñaawteef lañu moo waral daal ñu tee leen te nag li leen taxoon daal dañoo raxaloo si nit ñi waaye nekk li nga xam ne nag moo di ay ñu bëgg football daal football yi teelu leen moo waral daal ñu daal leen it teg loxo mbir mi nag nga xewee fële sa France mbokk yi